asalaamaaleykum yéen ñi suivre yëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëw yéen ci vidéo bi nga xamante ni comme ni ngeen ko xamee muy rubrique plante de la semaine nga xam ne chaque semaine dina am benn plante moom dinañ ci ñëw ak professeur Ousmane Ndiaye mu wax ñu ci ay njariñ yoo xam ni plante boobu am na ñu mën koo jëriñoo kenn ku si gisati garabu googu rek bu ko defee di ko mën a xoole beneen bët ak xam li muy jariñ pour boo amee soxla boo xam ne loolu mën na koo saafara nga bañ a romb garab googu di dem feneen professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw sëñ Pape ñu ngi lay fay di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci chaîne bi nga xamante ni mooy Sama Xalaat TV. xam naa tey nag dañuy ñëw ci garab yi nga xam ne mooy garabu Dakar. xam naa Dakar ci boppam moom nit ñi xam nañ mais garab gi ci boppam nag moom xam naa ñu bari xamuñu ko. effectivement waaw. voilà parce que dafa mel ni latewul fii trop fii ñu nekk nii muy Dakar. waaw Dakar moom. def naa ñëpp xam nañ ko. surtout jigéen ñi. waaye tamit comme li nga wax bari na ñoo xam ne boo leen laajoon garab bi duñ la ko mën a wan. ndax def naa bari woo fii noonu. maanaam doom yi la ñuy gën a miin. def naa ne ñi toogu ceeb bi moom ñëpp xam nañ Dakar. Dakar boobu nag ñuy def njambaan. ak di ko def maccaat yi moom lañ fas yéene waxtaanee tey. incha allah di nga xam ne nit ñi dinañ xam ne du njambaan rek la mën. wala du maccaat rek la mën. waaw dëgg la mais foofu li ma la fiy njëkk indi rek bala maa ñëw ci vertu yi rek. dama lay dañ boo gisee ni comme ko wax nañ njambaan wax maccaar rek kon xamal ni saf na parce que dégg nga mag ñi naan jaaykatu Dakar day am fulaa jaay Dakar waaw xam nga loolu danañ ko mos ba mu jeex. waaw kay sinon dañ koy mos ku ñëw rek mos dem sinon boo amul fulla nag ni te bàyyil sama Dakar gars yi dinañ ko lekk dem sa yoon c'est-à-dire léegi nag foofu kon boo doon defar épice naturelle moom waru ci mën a génn c'est vrai luy safal togg. waaw luy safal togg comme que booy defar épice naturelle comme que ñu ngi wax bouillon yi baaxul ngay defar épice naturelle moom donc élément la ci waroon na ci mën a bokk donc foofu laay waxee ci luy remplacer bouillon waaw kay bouillon yi sax couleur boobu la ñu dañoo marron donc muy Pape garab bu am njëriñ loo xam ni dañ koy commencé ci reen yi ci xas bi mooy écorce bi ci xob yi ci tóortóor yi ci doom bi lépp njëriñ la dëgg la lépp njëriñ la te boo xoolee ñun daanaka rek doom yi rek la ñuy utiliser baa boobu li ci ëpp doom yi la ñuy utiliser waaw mais Dakar moom lu bari la man bi ci njëkk xam naa ba la ñuy dugg ci côté boobu sax boo seetee fajkat yi rab yi ginne yëpp dañuy utiliser reenu Dakar waaw parce que Dakar bu ñu ko tuddee day leen tudd jinne bu jinne bëggee Dakar su yëg daal waaw mi ngi noonu donc bëri na loo xam ne ci bu ñu koy faj ci reenu Dakar lañ koy wutee ci wàllu ay rab ak ay yooyu booy côté Fatou Ndiou waaw kay gis nga donc garab la koo xamante ni moom macha allah boo xoolee am na ñoo xam ne sax daan nañ ko defar cafaay mooy laaxu Dakar waaw pour remplacer soow mi mu remplacer soow mi waaw dégg nga Dakar boobu nga def jus kii ko def ko ci laax bi di ko utiliser noonu donc loolu boo koy def da ngay dëgër. nga xam naa loolu li nga doon wax keroog ci wàllum soow. ñi moytu soow mi. waaw xam naa loolu solution la. laaxu Dakar dafa neex sax bu suukar dafa neex. Dakar xam naa am nañ xale yoo xam ne bu duñ ko xam boo moytuwoon. waaw bu ñu ko essayé woon dafa neex. malheureusement dafa neex ba ci même budul doom yi. xob yi. dinañ ko def tamit genre jus noonu. xobu garab yi. def ko ci laax bi def ko soow. mu nekk soow bi quoi. d'accord dañ koy jàmb quoi. dañ koy jàmb waaw. di ko kii noonu di ko def noonu. donc bu ko defee moom nag daf baax na Dakar doom bi baax na ci digestion. ak ballonnement. mooy doom bi nga xamante ni moom la ñuy togg ci. nga koy def jus quoi jus. nga ko def jus di ko naan baax na ci ballonnement baax na ci. ballonnement mooy ñoo ñam seen biir day gonflé. day gonflé mel ni air nekk biir gonflé air waaw. xam nga ballonnement moom mooy loolu waaw. donc bu ko defee baax na ci. bu ko defee ñi nga xam ne dañoo am saan tamit doom bu verte bi maanaam bu ñoragul bi. waaw doom bu ñoragul bi. akay ñu ne boobu la ñuy wax benqal waaw. boobu verte bi. waaw mooy bu verte bi. moom tamit boo ko dëbbee. def fi tuuti ndox. ki am saan di ko naan. baax na ci moom. waaw boobu dañ koy jaay ci marché yi tamit. waaw kay mi ngi noonu. donc bu ko defee xob yi tamit ñi nga xam ne dañuy am wànnent. wala seen bët di néew yi parfois. am nañ njëbu caag rek bët di néew yi noonu. bu ñu amee xob bi dëbb ko def ko genre jus. di ci sëlmu. baax na ci da koy dindi waaw xobu Dakar xob bi. baax na ci.
léegi boo ñëwaatee ci doom bi nga xam ne moom ngay def jus moom it baax na ci comme genre ndigg luy métti. ni ñu koy defee nga xam moom jus rek yaa ngi doom bi moom. daanaka lu def jus di ko def ko jus di ko naan. d'accord mais bu boobaa nag doo ko suukar. da koy naan noonu da koy naan noonu rek. bu ko defee waxoon na mos nañ fi wax ci diabète tamit. waaw ni soo jëlee doom bi. def ko ci ndox mais doo ko jàmb. waaw waxoon nga ko. da nga koy bàyyi muy yàbbi noonu rek ndox mi ngay naan noonu. ñi amee diabète loolu dafay wàcc. waaw loolu waxoon ko. waxoon naa ko defe naa tamit. donc bu ko defee tamit xas bi. mooy écorce bi xas bi. xas bi boo xoolee xas yu màgget yi mooy yi ci kaw nga xam ne dañoo moom ñu. dem wow koŋŋ. foofu boo ko dëbbee def ko poudre. waaw bu dee tànk yi enflé yu néew yooyu. wala neew boo xamul lan la nga boole ko karité en général. di ko ci digg da koy reesal. ak daqaar yooyu. am luy neewi daal. waaw wala lu sadd wala yu demee. waaw loolu la ñuy wax ak daqaar. te loolu tamit boo koy jël écorce bi ngay jël. wala ko moom nekk pëndëx. waaw. mais nag da nga koy jaxase ak lu koy téye. comme karité wala daal. karité waaw nga jaxase ko karité léegi di ko diw ci tànk bi neew yi wala yu demee noonu. loolu tamit da koy reesal. léegi mais nag ak bu nekk ci kaw la bi la mooy bu dee carrément mooy tege boo xoolee mooy wax day waaw kay waaw day wan soxla ngay xas garab bi waaw kay day xobbeeku loolu waaw kay waxuma xas bu bees bi quoi mais bu nga xam ne mi ngi tafu ci kaw mais bu la neexee sax far ko ci suuf mais bi nekk ci kaw noonu te dee nga xam ne boobu la kom boobu laay wax xam naa nit ñi comme garabu daqaar bëriwul fii mais garabu niim bëri na fi niim dina am loolu waaw kay comme niim ni mu mel waaw kay mu ngi noonu tam léegi bu ko defee constipation seere tamit seere waxoon nañ kii boobu jus daqaar nga di ko naan lu bëri seere moom lu koy dindi jar naa xam am na benn médecin boo waxoon ni nee na ma seere mooy ndey feebar yi moom mooy ndey feebar yi mu ne feebar boo gis seere da koy jàppale wala boog seere ci cosaan ci lay cosaanoo lu war a génnul nga seere bu toog fa créer ay problèmes yoo xam ne ñooy indi ay feebar effectivement loolu la ma ko waxee woon donc mi ngi noonu gis nga donc bu ko defee moom it baax na ci bu ko defee indigestion maanaam genre nit ki lekk gu bon loo xam ne dañ ko empoisonné wala liggéey maanaam li ñaan lekk gu bon loolu la intoxication alimentaire xam ne dafa lekk daal te reesul waaw tamit wala yu demee noonu tamit ak daqaar boobu ñu doon wax maanaam mooy bu wow boobu pëndax bi boobu tamit bu ko naanee nga def ko ci ndox naan ko da koy raxas biir day raxas biir donc bu ñëwee ci reenu daqaar tamit li mu mën a faj dafa bëri te bu fekkente ni nit ki am na tànk buy metti su ko boolee ak reenu yiir garab bu ñuy wax yiir waaw boo leen boolee dina faj tànk yu metti nan lañ koy kiiwe moom da nga leen boole ba ñoom ñaar baxal di ko naan reenu da ngay ba jël yiir ak reenu daqaar yiir bi si ban partie koy jël wala xas bi wala non yiir bi kii bi nga jël xas bi yiir waaw ak reenu daqaar nga boole ko baxal ko di ko naan loolu tam baax donc ñi nga xamante ni am nañ li ñuy wax drépanocytose bu ñu amee daqaar xasu daqaar xamal nga solution man loolu bu koy dégg moom si wolof ban feebar non dinañ ci jëm waaye dinañ ci def wala dañ ñu bàyyi ba wax comme feebar ba def ci l'émission waaw baax na ba léegi bañ egg ci kon duñ ko sore di ñëw ñu waxtaane ko parce que feebar bu may dégg lu bari la mais exact xaw ma la bu sonal feebar gi nit ñi dama koy dégg lu bari kay bu feebar dama koy dégg mais exactement ban mandarga la doo ko xam ko wala drépanocytose donc bu amee reenu daqaar boobu boole ko reenu kii mu tudd génn gi dëkk xam naa waaw xam nga ko ak wen xasu wen waaw ñett yooyu boo leen boolee moom dina baax na ci ki nga xamante ni mooy amee drépanocytose waaw donc bu ko defee gis nga kon daqaar bëri na ay njëriñ yoo xamante ni mënuñu ko jeexal. dëgg la xam naa am na lu ma ciy gis tamit ma xam loolu am na lu muy ban njëriñ bu mu am nii daal am na njëriñ sax mais ndax am na loo ci xam. muy daqaar bi boo ko bàccee ba pare. xoox bu marron boobu nekk ci biir. loolu moo am na lu mu mën a njëriñ wala ay dérivés yu mën a defar wala dara. waaw boobu moom maa ngi ci doon gëstu mais concrètement xamaguma ci. lu taxaw carrément. waaw mooy du xam nga doom bi mel. xam naa doom mooy xolli ko. waaw boo xool doom bu marron boobu nekk ci biir. waaw c'est que nag xam na nag bu dee ci càngat. ci alxuraan.
am na côté bu ñu koy am na côté bu ñu koy utilisé côté mystique. am na côté ci plante en tant que médicinal moom amaguma ci loolu kii daal. waaw parce que man dama doon xalaat peut-être ay huile wala yu demee. waaw man yooyu yëpp maa ngi koy xalaat mais xam naa daal gisuma dafa naa est-ce que am na. naa du yomb tamit quoi. waaw xëy na du plante boobu nag dafa mel dafa tas si dëkk yu bari de. waaw ay Inde ak ay waaw am na ay Inde ak yooyu am na ay kii. waaw ay Inde am na ay dëkku asiatique yi daal. effectivement. am na Dakar yu ma gis yoo xam ne ñuy def ci paquet yoo xam du ñoree Sénégal waaw noonu am na yeneen Dakar yu kii non Dakar dafa kii de dafa mais xam naa dëkk européen daal loolu waaw dafa bëri garab yu bëri amuñu ko dafa bëri daal garab yu bëri amuñu non ñun ñoo am ressources yëpp yàlla ñun la ko jox Asie ak Afrique daal daa mel Asie am na ko Europe moo tax suñu garab yi la ñuy jël transformé ko joxaat ñu ko ay joxaat ñu ko ñoom bëriwuñ garab yi effectivement gis nga mais Dakar gis nga yaru Dakar sax dafa saf waaw da koy dégg de yaru Dakar yu nga yaru Dakar rek bu ñu daan dóor xale xanaa darul dagg day mel ni ndomba du waaw kay mi ngi noonu dafa dëgër ok donc gis nga kon bant bi ñu ci bëri dañ ko utiliser pour ay kii nu mu tuddati bu fekkoon tey ñuy def sàkket ak rabbu ay sàkket yooyu dafa flexible daal waaw dafa day dëgër mën a lemu te du damm waaw loolu cer bu ndaw bi la waaw mais bu dee bu dëgër bi yet bi boobu dafa baax ci charbon comme boo ko doon def tey mat du gaaw a jeex waaw laa bëgg a ok baax comme ay ñi koy toggee ay mat ak yooyu dafa du gaaw a jeex ba pare du gaaw a kii lakkam dafa yéex waaw donc ba pare dafa dëgër même ñi am moom boo doon samp xam nga bu njëkk maa ngi sàkket lañ naa def néegu sàkket këru sàkket boo amoon bant yooyu day dëgër moom it boo ko xasee samp waaw du gaaw a maxe du gaaw a kii gis nga day yàgg donc moo tax am na secret yoo xam ne sax dañ naan la boo bëggee gudd fan reenu Dakar ngay jël boole ko xamu ya ak yu demee ndax garab gi ni muy guddee waaw gis nga donc bu ko defee nag toujours moom kii na moom lu mu tuddati baax na ci utilisation yu bëri maanaam muy li nga fi wax kay bari na waaw mi ngi noonu te xam naa ne sax dañoo toog nii rek ma kii ko mais soo ko toogoon bind ko dina bëri mais nag am na yoo xam ne sax xëy na jàpp mënuñu ko wax ni carrément mais am na keroog sedd tamit waaw kay waaw mi ngi noonu rek keroog Dakar dafa gis nga mi ngi noonu dafa sedd jamono yi nga xam ne bay rek amoon waaw keroog Dakar fu mu nekk rek en général fa ngay yeewi sa fas ak yu demee noonu parce que day sedd ba day sedd même tóortóor bi sax am na ñu koy lekk noonu gis nga tóortóor Dakar bi am na ñu koy lekk noonu donc gis nga kon dafa bëri ay vraiment tey buñ demoon ci comme ni ñu ko daan waxee rek cosmétique bi rek jus bi non cosmétique xaw ma industriel c'est-à-dire jus bi rek tey boo ko doon defar mën nga ci waaw mën nga ko industrialiser waaw bien sûr je crois am na benn entreprise daal boo xam ni moom dina ko defar je crois entreprise Zeyna la tudd Zeyna Zeyna waaw daa mel gis benn femme libanaise boo ko moom fii Dakar nekk mais nag produit mi dafa si ëpp nag peut-être xëy na léegi moom comme supermarché yaa ngi commencé bëri xëy na mu ko fay jaay yaakaar naa effectivement waaw mais yu si ëpp États-Unis la ëppoon lu muy jaay produit muy defar mais fii la koy defaree mais yooyu ay buy ay affaires yu bëri mais si niveau bu xaw a yem la xaw a yem waaw mi ngi noonu yooyu dafa baax te dafa baax ci fatiguement yu Dakar boobu ay bisaab ay Dakar ay yooyu dafa baax ci fatiguement gis nga te yooyu du la indil benn waaw parce que bu ñu fekkoon ni ñun développé nañ comme keroog bi ñu wax sant buy bi ay buy ay Dakar ay bisaab yooyu kese ñu fekkee mu nekk suñuy boisson waaw kay ñu def ko ci ay canette def ko ci ay bouteille di ko jaay fépp ci Sénégal boutique yëpp di ko jaay rek ñuy consommé ay Coca Cola ay affaires yooyu xam ne amul benn njariñ ñuy consommé yi nga xam ne ay boisson la dina neex te da lay indil ay njariñ dalay faj waaye dootoo feebar fa ngay wax daanaka doo feebar gis nga tey Pape ku bàyyi woon boisson gazeuse yi di jël suñu yu naturel yi di ko naan du ma ne doo feebar de waaye boo feebaree du gaaw man pour moo jox la benn exemple sama maam bi ma yar Pire la dëkk Alaaji Abdou daan na fa ñëw di ko seet ñu ngi gaañu mi 116 ans Baye Modou Gueye man nekk naa fa 81 ba 80 ba ni mu gaañoo nii na ba en 2000 xaw ma lan temps yi yàggul kóor gi mosuma gis fu mu feebaree benn yoon la mu mus a dem dispensaire te boobu sax yàggul boobu moom jóge naa fa temps yële la man ça fait 3 ans ci ginnaaw ñu sampal ko butéel 2 heures waaw 2 heures jot 2 heures laa de julliwul mu dindi butéel ba sànni dem julli parce que dafa tëdd di xaar ji waxtu bi romb waaw ñu ne ko ñu sampal ko butéel naan ko xaw ma ci kanam lay jeexe yooyu waxtu bi jot moom mu dindi ko dem daal di ñibbi ni leen gars yoo xam mun leen ñibbi na te boobu la mu bëgg hôpital waaw mais ci alimentation bi te gis nga alimentation yi la waaw kii lekk laax boo xamante ni bisaab kii lañ ci def Dakar lañ ci def di lekk cere boo xamante ni maanaam ay mbuum la ma cere mbuum comprendre voilà di naan ay jiwu buy
kooku wax dëgg yàlla. foofu mu wér këcc lay def kay. foofu mu wér këcc lay. foofu mu wér yàlla nañu yàlla dimbali. amiin comme professeur xam naa voilà téye nañ la ci yàgg di wax loolu. ba nga sonn noonu la moom ñun dañuy posé rek parce que loolu si bari ci wàllum yi xamuñu ko moo tax dañuy laaj. effectivement non baax na jaaxal ñu laaj. nit ñi nag ñu comprendre lii du émission télé wala dara. maanaam ñu toog di waxtaan la loo xam ne yaakaar na day amal nit ñi njëriñu effectivement ba ñëw xool ci ay angle bi kii na fii di déedéet ñun dañuy ay professionnel média. waaw dañuy toog rek di waxtaan loo xam ne yaakaar nañ dina amal nit ñi njëriñ. kese waaw jàppee noonu mu simple. waaw defuñu ko pour dara tamit. voilà nit ñi jariñu ci rek moo tax ñu def nit ñi jëriñu si voilà. te defe naa dinañ ci jariñu nag parce que tey am na ñoo xam ni xëy na am nañ xaalis mais amuñu idée. waaw dëgg la te vraiment liñ fi joxe yëpp même bu dul dara c'est ay idée la. c'est vrai ay idée mooy ay idée de nu mu tuddati. idée solution. solution yoo xam ne ci wàllu médecine la ak ci wàllu business. léeg-léeg nga am plan yow di nga ci wax ay idées yoo xam ne mën nañ ci defar business. waaw mën nañ ci defar business comme niin kër bi ñu waxtaan ci niin bi. waaw am tey am na koo xam ne am na koo xamante ni bu ko gisee mën na ko exploiter. voilà fekk amul sax xalaat boobu te am na moyen. te am na moyen mën na ko exploiter. voilà donc waaye keroog am na ku ma wóor moom maa ngi koy ziar tamit xam naa bi ñuy suivre. di ma wax ni dafa si gis suñu émission niin boobu léegi dafa bëgg ñu jàpp mu defar saabu ak yooyu. voilà ba ñu ngi ci te mi ngi ci xam nga ama loolu rek. amul amul ñoom fayam. vraiment c'est que am na disponibilité am na moyen pour def ko. mais amuloon xalaat. amul xalaat léegi indi ko xalaat ne bu bëgg la waaw léegi bu ñu ko accompagner mu dem. gis nga loolu la rek ak keneen bu ñëwee tamit ñu def ko noonu. bu yàggee Sénégal dox. xam nit ñi nag malheureusement léegi-léegi da ngay def sa vidéo yow xool di wax lu am njëriñ. léegi ñu déglu li ngay wax xool lu mu leen di mën a indil njëriñ ñu nekk foofu naan pourtant boo toogee woon ko de gauche wala affaire bee feeñ ci ko daa waroon làqatu wa. professeur ñu ngi lay remercier. waaw sëñ Pape Ndiame ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal ñi ñuy seetaan. di wax ne objectif bi lii la rek. parce que comme ni ma ko waxee rek li ma benn chinois waxoon rek lu benn tubaab defe naa li ma waxoon ni ma Amadou Hampâté Bâ ne l'Afrique en Afrique un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle. waaye moom nee na d'accordul moom li mu d'accord mooy en Afrique un vieillard qui meurt est une pharmacie qui brûle. dëgg la de. waaw am nañu raison. parce que nee na Afrique moom kenn koo gis rek pharmacie la. donc bu defee nag pharmacie yooyu tamit bu ñu dee yóbbaale ko mais nañ ko transmettre nit ñi. du ñàkk comme ni nga koy waxee rek. un jour viendra. nit gis vidéo bi liñ ci wax mu exploité ko mu amal leen njëriñ. ñooñu amal leen njëriñ incha allah yàlla baax na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aleykum asalaam wa rahmatullah.